asalaamaaleykum wa rahmatullah tey nag ñu àndil leen histoire bu am solo boo xam ne yàgg ngeen koo sàkku ci ñun ngir ñu àndil leen ko muy histoire yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaam muy dëgg-dëgg histoire am ci njëlbeen ba ci mujj gi. ginnaaw buñ ci defee gëstu yu bari ci ay borom xam-xam yu wute xool li nga xam ne alxuraan andi na ko ak li nga xam ne itam li ëpp ci téere yi borom xam-xam yi dëppoo nañ ci dunduk ki nga xam ne mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam. moom yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaam nekkoon yonentu bokkoon itam ci waa banu Israël doon àtte ci seen biir. moom Suleymaan alayhi salaam moo ngi nekkoon doomu yonentu yàlla Daawud papaam ab yonentu la woon ñu koy wax Seydina Daawud alayhi salaam. Daawud di doomu ku ñu wax Isha di doomu ku ñu wax Xawbit di doomu ku ñu wax Boïs di doomu ku ñu wax Salmon di doomu ku ñu wax Hashun di doomu ku ñu wax Xamaynadab di doomu ku ñu wax Aram di doomu ku ñu wax Ashron di doomu ku ñu wax Faris di doomu ku ñu wax Yahuza di doomu ku ñuy wax Yaqub alayhi salaam muy ab yonentu. Yaqub itam di doomu yonentu yàlla Isaaq di doomu Seydina Ibrahim alayhi salaam. kon noonu la Seydina Suleymaan bokkee ak maam Ibrahim alayhi salaam nekk ab yonentu yàlla bokk itam ci xeetu Yaqub di waa banu Israël. moom Seydina Suleymaan moo ngi gane àdduna ca Palestine waajuram bu jigéen moo ngi tuddoon Basasbiya. jëlee nañ ci Wahdu ibnu Nabi ak Kaabul Axbaar ñu wax ne Seydina Suleymaan dafa nekkoon nit ko xees la woon koo xam ne itam dafa amoon jëmm maanaam ko amoon yaram la te itam xarkanam bu leer la woon mu nekkoon itam ku rafetoon. moom Seydina Suleymaan nekkoon na itam koo xam ne ku amoon karaw la te itam yëre yu weex la daan sol waaye nekkoon na itam ku daan toroxlu ci biir nit ñi foo ko fekk way ñàkk yi ak ñi nga xam ne ñu amul dara lañ ñoom rek la daan toogal di waxtaan ak ñoom. buñ musaana wax loolu ci kanamam dafay wax ne man dey ku torox laa kuy toog ak ñu torox maanaam way ñàkk laa kuy toog ak ay way ñàkk comme man maanaam daal dafa daan suufeel boppam wàcce boppam ba nga xam ne doo ko xàmmee ak nga xam ne ñooy way ñàkk yi. te jamono boobu baayam Seydina Daawud alayhi salaam mu nekkoon buur banu Israël. baayam Seydina Daawud dafa nekkoon hakim nekkoon ku xarañ ku amoon am xel mu yaatu nekkoon itam xaalim nekkoon boroom xam-xam ndax moo daan àtte ci dëkk ba. moom Seydina Daawud nekkoon itam ab yonentub yàlla waaye itam nekkoon ab buur koo xam ne nguur la yoroon. ànd ak loolu yëpp nag doomam ji nga xam ne moom mooy Seydina Suleymaan donte ne sax magul ci ay doomam am na ñu ko mag am na it ñu ko féete suuf waaye nekkoon na kenn ku daan diisoog baayam di waxtaan ak moom lu bari ndax Suleymaan bi mu nekkee tu tànk dafa nekkoon ku rëyoon am xel mi nekkoon xel mu ñaw mu sell ba tax na daan na diisoog baayam lu bari. Seydina Daawud alayhi salaam nag nekkoon ab yonentu bi yàlla daan àtte ci kaw ay nitam maanaam ñoo xam ne am nañ jafe-jafe wala ñu am loo xam ne dund nañ ko ci ay jaar-jaar yoo xam ne des na leen àtte Seydina Daawud alayhi salaam moo leen di àtte. wax nañ ne benn bis dafa amoon benn baykat boo xam ne dafa bayoon toolam ba mu toll ci di war a ñor léegi nag am benn sàmmkat boo xam ne dafa bàyyi ak juróom ñu ruur tool moomu dugg ci biir tool bi daal di lekk li nga xam ne mooy gàncaxi baykat bi ba mu jeex yàq tool bi. noonu nag coow daal di dox seen diggante coow lu tar noonu la ñu ñëwee ci Seydina Daawud ngir mu àtte leen. wax nañ ne bi ñëwee ci kanamu mbooloo mi ak boroom xam-xam yi ki nga xam ne moom mooy boroom tool bi dafa wax Seydina Daawud ne ko man de dama bay sama tool ba mu toll ci di waaj a ñor nga xam ne moom rek laa yaakaaroon ngir dundee ko man ak sama njaboot. sàmmkat bi daal di bàyyi ay juróom ñëw dugg ci tool bi daal di ruur tool mi lekk tool bi yëpp yàqate ko ba dara desatu fa. noonu itam Seydina Daawud alayhi salaam daal di laaj ki nga xam ne moom mooy sàmmkat bi moom it mu daal di dëggal loolu ne loolu noonu la demee. Seydina Daawud nag daal di wàcc ab ateem ci seen kaw te atte bi mooy ki nga xam ne moom dafa yoroon tool bi te moom rek la yaakaaroon dundee bay tool bi sonn ci ba muy waaj a ñor ki bàyyi juri ñëw dugg fa yàq ko kon léegi nañu nangu jur yi jox ko ki nga xam ne mooy borom tool bi
moom fa saasa noonu la daal di àttee seen diggante ñoom ñaar nga xam ne dafa nangu jur yi jox ko borom tool bi. bi ñu génnee ba dem nag fekk Suleymaan alayhi salaam moo ngi toogoon ci bunt bi jamono yooyu moo ngi nekk waxambaane mu daal di laajte ana naka la sama baay àttee xew-xew bi dox ci diggante ñaar ñi. noonu nit ñi daal di koy leeral àtte bi ni mu demee Seydina Suleymaan daal di wax ne man de su doon man ni mu ko àttee duma ko àtte noonu su doon man daal am naa àtte bu gën fuuf àtte bi ko sama baay àtte. wax jooju nag bi mu tasaarooy ba àgg ci Seydina Daawud alayhi salaam Seydina Daawud daal di woolu Suleymaan bi mu wooloo Seydina Suleymaan ba mu ñëw mu ne ko maa ngi lay ñaan ci sunu boroom di la ñaan ci nekk gi ma nekk yonantu ak nekk gi ma nekk sa waajur ak njureel gi dox sama diggante yow nga wax ma bu doon yow ana nan nga koy àttee. sëriñ Cheikh Bombali Lo gaydel borom ndaam di borom xam-xam bu mag ci wàllu lasaraar ak ñaan yàlla may ko ijaaba lool ci kurus ak tur yàlla bépp soxla boo mën a am bu la tëñulee xelwa ba génn sunu borom faj say aaj moom nag du yëngu ci wàllu faju cosaan waaye lii di ndoxu siti ak ñëw kàttan amu ci morom ndax yor na ci ay garab yu efficace gaaw lool te wóor yow mi bëgg ku la listixaaral lu leer seetal la say mbir ba nga xam fi ngay teg sa tànk dawal gaaw jokkoog sëriñ Cheikh Bombali Lo gaydel borom ndaam numéro téléphone bi di 77 231 98 16 77 231 98 16 ma ne kii moom ñàkk jokkoo moom sax wóorul. noonu nag Seydina Suleymaan daal di ne ko yow sama baay su fekkoonte ne man la woon maa ko doon àtte ni may def mooy damay jël jur gi jox ko borom tool bi mu yor ko diirub at boobu mu ko yor nag lépp loo xam ne jur gi jur na ko maanaam jur yi am nañ ko ci doom wala ñu am ko ci njariñ wala ñu am ko ci meew wala loo xam ne njariñ la goo xam ne day jógee ci jur gi borom tool bi moo koy moom diiru at boobu nag ki nga xam ne moom mooy borom jur gi mu dem ca toolu ki nga xam ne moom la yàqoon toolam ba di ko defaraat di ko bay di ko toppatoo su ko bàyyee nag ba mu toll fa mu tolloon ba mu koy yàq su boobaa ñu delluwaat ko juram kële itam daal di delluwaat ca toolam. bi waxee loolu nag Seydina Daawud alayhi salaam daal di rafetlu atte boobu daal di ne ko sa atte bi moo gën a wér fuuf te itam moo gën a maandu loolu tax sunu borom wax ci alxuraan ne fa fahamnaaha Suleymaanu maanaam Suleymaan ak baayam ñu séqoon àtte bi waaye àtte bi ci gën a wér yàlla Suleymaan la ko jox. wa kullan aataynaa hukman wa hilma ñoom ñaar ñëpp am nañu xam-xam am nañu itam àtte waaye nag àtte ba ci gën a wér moom Suleymaan laa ko joxoon loolu nag. di xew-xew bu rëy boo xam ne doxoon na ci Seydina Suleymaan ak baayam Daawud mu am màndarga nag yu muy wane ak jeexital yu muy wane ci Seydina Suleymaan taxaw na it mu jege woon baayam lool ci àtte yi ak ci waxtaan yi baayam di diisoog moom lu bari donte ne Seydina Daawud amoon na njaboot gu bari amoon na lu bari ci njaboot. bi nga xamee ne nag dem nañ ab diir Seydina Daawud gën a jëm mag léegi nag war a tànn kan ci njabootam yi ci ay doomam moo ko war a wuutu ginnaawam. Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali na ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa wàcce woon ab téere ci Seydina Daawud alayhi salaam ci biir téere boobu nag mu defoon ci fukki masala ak ñett maanaam fukki laaj ak ñett ba noppi nag daal di emballé téere bi maanaam emballé ko daal di koy fermer kaste ko ba nga xam ne kenn du ko mën a ubbi. ci noonu sunu borom daal di digal Seydina Daawud alayhi salaam daal di koy waxyu ngir mu laaj Suleymaan fukki masala ak ñett yi nga xam ne ñoo nekk ci téere bi bu ko Seydina Suleymaan tontoo ñu ubbi téere bi fekk ne tontu yi noonu la dëppoo na ak laaj yi su boobaa moom Seydina Suleymaan mooy doon ki nga xam ne mooy wutu baayam Seydina Daawud alayhi salaam. wa hakaza ci noonu nag Seydina Daawud alayhi salaam daal di dajale lu tolloo juróom-ñaar fukki boroom xam-xam dajale itam lu tolloo juróom-ñaar fukk ci ay jaamukati yàlla daal di woolu Seydina Suleymaan teg ko ci seen kanam ñoom ñëpp ñu toog mu ne ko sunu borom daf ma waxyu ci téere boo xam ne daf ko wàcc ci man dal di koy fermer casque ko nga xam ne kenn xoolu ko ba noppi nag def ci lu tolloo fukki laaj ak ñaar dañoo juumoon ci lim bu njëkk bi ci noonu nag mu ne ko fukki laaj ak ñaar yi sunu borom daf ma digal ngir ma laaj la ko ndax tontu yaa ngi ci biir téere bi ndax téere bi kenn ubbiwu ko su fekkente ne fukki laaj ak ñaar yooyu tontu nga ko
ñu ubbi téere bi gis ne tontu yi nga tontu moo dëppoo gi nekk ci téere bi su boobaa su ma fi jógee yow yaay ki may wutu su fekkee nag tontuwoo laaj yooyu nag xamal ne su ma fi jógee yow bokkoo ci ñi ma war a wutu. noonu Seydina Suleymaan daal di tontu baay ji ne ko yow sama baay laajal lu la soob. wa maa tawfiiqiya illaa billah man sama lépp dama koo wékk ci sunu borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne rek def naa ko mu jub yàlla la waaye lépp loo xam ne itam def naa ko jubul itam yàlla la maanaam su ma tontoo laaj bi ma xam ne sunu borom moo ko dogal su ma tontuwul laaj bi it ma xam ne sunu borom moo ko dogal waaye daal mbir mi sama yoon nekku ci laajal rek. ci noonu nag la Seydina Daawud daal di tàmbali laaj yi ngir laaj ko ki nga xam ne mooy doomam di Seydina Suleymaan alayhi salaam. noonu Seydina Daawud daal di tàmbali laaj yi ne ko laaj bu njëkk bi mooy nit ñi ana lan moo leen gën a jege te itam ana lan moo leen gën a sori mu ne ko mbir yi ana lan moo ci gën a wétaliku ak lan moo ci gën a wét ba noppi mu laaj ko ne ko ana lan moo gën a rafet ci àdduna ak lan moo ci gën a ñaaw ana lan moo gën a néew ci àdduna ak lan moo ci gën a bari ana yan ñaari mbir ñooy mbir yoo xam ne dañuy taxaw ba faaw te duñu toog mukk ak ñaari mbir yi nga xam ne dañuy dox rek di dem te duñu taxaw ba mukk ak ñaari mbir yi nga xam ne dañoo booloo séddoo ab mbir ci digg bi kenn ëppalewu ci sa moroom ku nekk la nga am ak la sa moroom am ñoo tolloo ana ñaar yooyu lan la ak ñaari mbir yi nga xam ne dañoo bañante duñu bëggante ba faaw ak mbir mi nga xam ne ku ci jàpp maanaam koo xam ne jàpp nga ca mbir moomu faw mujj ga di nga ci am xéewal di nga ci am ndam waaye mbir mi nga anam ban mbir mooy mbir mi nga xam ne nag ku ca jàpp moom faw mujj ga da nga réccu yii daal mooy laaj yi nga xam ne soo ko tontoo di nga nekk ki nga xam ne yow yaa may wuutu ëllëg. fii la ñuy yemale épisode bu njëkk bi ñu jox leen dig daje beneen épisode bi di ñëw incha allah ci lu yàggatul dara ñu di leen ñaanal kooru jàmm ak kore ak jàmm.